كلما صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على الله سميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xàq te di leen baal xàq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal di nuyu waa Sénégal gépp di nuyu kilifa diine yi di ci jiital ki nga xamante ni mooy Serigne Babacar Sy Mansour di ci teg ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha Bachir macha allah ak mboolem kilifa diine ak kilifa aada noonu la ñuy demee rek nuyu ki nga xamante ni nag ak njaboot gi nga xamante ni nag ñooy njabootu maam Cheikh na Cheikh Saddu ak mboolem leen mu njabootoo ñi ngi leen di nuyu di leen ziar mbokki téléspectateur Jama TV yëpp ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñëw fii suñu émission bu mag bi di émission diwaan bi ànd kook sunuy gan yu tedd macha allah ànd kook tàggkatu yonent yu mag macha allahu rabbi ñu gën ci xam rek ki nga xamante ni mooy sunu soppe sunu xarit sunu lépp muy Abdou Khader Fall macha allahu rabbi moom nee naa ko buñ ko gisee rek sunu xel dem ci sang bu tedd boobu noonu macha allahu rabbi di Cheikh na Cheikh Sadd waaye macha allah nag sunu xel dem ci nuróowaaleem ba ki nga xamante ni mooy Sadd bu sàmm macha allahu rabbi di ko ñaanal yàlla mboolem am ndax bu mu fi yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko ci dëkk bi waaye nag sotti ko fii ci télé bi di Jama TV di nuyu borom kër gi bu baax Haaji Wuri di ko ñaanal yàlla sàmm ko yàlla aar ko làq ko fa yàqeegul ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah di ko ñaanal télé bi yàlla na doon télé bu mag partout dans le monde ñëpp di ko seetaan di ko bàyyi xel yàlla am na ko mën na ko sañ na ko yàlla nañu ko yàlla defal ko mboole mi jullit bi jaayi nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam macha allahu rabbi ku ñu bëgg a seetaan nag ma ñu kal ci YouTube bi waaye Facebook Instagram TikTok Snapchat macha allahu rabbi ku fa dugg rek di ñu seetaan macha allah. kon bu ko defee rek dañuy jox sunu mbokk yu tedd yi wala sunu gan yi tedd yi waaye sunu sang yi tedd yi ñu nuyoo ki ciy njëkk nag mooy ki nga xamante ne mooy macha allah le grand ami di Abdou Khader Fall salaamaaleykum Abdou ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi. lay nuyu suñu ay waajur. nuyu bu baax waa Jama TV di leen ziar. dëgg la. di nuyu suñu wasila Cheikh Mouhamad Bachir. dëgg la suñu yaakaar tey ëllëg. di dëgg la nuyu fa ñu jógee ak fa ñu jàngee muy gab. muy gab gaawaan. di nuyu bu baax ñu noo àndal suñu xaarim ñu ngi lay ziar ak sëñ Mansour. dëgg la di nuyu waa àdduna di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu Oustaz Diaw Jame bu baax. dëgg la macha allah ndeysaan aywa macha allah yow it ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax di la ñaanal jàmm di wax ni rek bépp am ndax boo fi yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko ci télé bi waaye nag sotti ko ci dëkk bi Sénégal gi di fi ñaan jàmm yàlla na fi yàlla saxal jàmm noonu la ñuy nuyoo nag ki nga xamante ni mooy Serigne Khadim macha allahu rabbi moom wax nañu ko suñ ko gisee rek suñu xel dafay dal macha allah ci yar gi ci teey gi macha allahu rabbi sëñ Khadim ñi ngi lay nuyu di la ziar. alhamdulilah ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant bu baax suñu ñaari waajur muy soxna Khady Sène ak Cheikh Abdoulahi Ndiaye di leen ñaanal yàlla na yàlla guddal seen fan wallaay wéral seen cër ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dem ba gab gaawaan di nuyu suñu xalifa suñu buntu ci Cheikh na Cheikh Saad Bou Cheikh Mouhamad Diop ibnu Cheikh Ahmadul Imam ibnu Cheikh Sidil Mokhtar di ko ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam moom njaboot gi yëpp allahumma amiin si Abdou Khader may porte-parole ba ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax dëgg la di ziar képp kuy béggee Jama TV rek ñu lay ziar bu baax di la ziar bu baax yow Jaw Jamil macha allah taalibe Seydi Jamil di ñaanal yow di la ñaanal yàlla yow it yàlla na yàlla guddal sa fan allahumma amiin sa cër ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amiin aywa macha allah yow it sëñ Khadim ñi ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax di la ñaanal jàmm
di nuyu ki nga xamante ni nag moom ngeen àndal di macha allahu rabbi sëñ Mansour macha allah di ko nuyu bu baax di ko ziar mboolem ki ñuy seetaan rek ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu waa Yaraax ki nga xamante ni foofu lañ bàyyeekoo di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax macha allahu rabbi kon bu ko defee rek dañuy bàyyi ki nga xamante ni mooy sëñ Abdou Khadre moom mu yëkkati ay am ndaax yi nga xam ne rek mboolem téléspectateur u Jama TV yi koy seetaan rek dina leen ko jagleel macha allahu rabbi aywa sëñ Abdou ñi ngi lay déglu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو علي العظيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله محمد رسول الله قل شيخنا شيخ محمد فادل بن مامنا غالب الغيات سيدنا شيخ سعد الأبينينا cofeel gi maam ci sama maam rasulullah moo ma gënal alalu dunya gënal ma sama njaboot Seex na Seex Saad bu neena inni uhibbu rasulullah sayyiduna hubanta khasara an khonal wal waladu Seex na Seex Saad bu neena wala sabraqul mashara mahabati hubal khawali khula lolu wal jadadu Seex na neena asaila nasmin layla وضرتها ولا تخاربه جملة ولا دع وكيف لا وخير خلق خاتبة أتى رب الورى ما لم من الأهد سيرنا من المعارف من نور تجلى ومن قرب الذي يصنع به الكمد سيرنا Seex Saad bu neena xoolal wa sama maam Seydina Muhammad di delloo ji jant ba takkusaan te demoon na timis ba nopp ñu ne ko Seex na bindal mu naa fanzur ila zamsi isrudat li dahwatiha wal badru suqa wal asjaru lahu sajaru lo ajabu nabe ko gon ala lam talid nisaay wallahi ma fil ardi wa samaay Seex na Seex Saad bu neena diggante asamaan ak suuf wala la ca biir suuf jigéen dootul sukk jur ku mel ni sama maam rasulullah Seex na neena wallahi
ما في الأرض والسماء كفر لأحمد من الأشياء أيوة ينن ودود ودقله بالمساواة وساق من إكرامه لهم كفا وآمن البعض به والبعض فوق عليه خول الزمراد زويدان كزينة الحياة فكان أزوك سود شاد سيانانين زينة رسول الله في الخبراء أنت وأنت زينة السماء زلاني سواب والمهاني من لم يراك سيد الأكوان حسبك من مدائي خليلي ما قد أتى في مقام التنزيل لو أجابنا بيكوكن talib al khayar bun jili muxtar gannaar am ngeen maami yaaram seex na neena bi nuri adama fil kawni wa utiya libadu siralawni jaada alayhi bil khitabi wa shuhud tafaddulan nadal qiyami wa shuhud lu ajabu nabe ko gon ala wala la woo xadun wala ni yow waaye déglu leen Seex Baabi tawxiid la ko toje na mu door moo di daawtu ka yaaman la
تعيب دايا من يالا فوجه وبه للذي فتر سما زما مدهاديا وأنت لجبريل أمين بوحدي جلبا غلبا فأنت إله لا إله سواكني إله يا لا إله يا واو لا إله إلا يا ربي سبحان الله والحمد لله لا إله إلا إله يا وسيدي وربي ورحماني وخذ مواليا دعوتك مفترا وناديت موخنا خيالي يا خيالي يا خيالي يا لا إله إلا يا ربي سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله يا جبار أنت لا إله إلا يا ربي سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا جبار أنت الله لا إله إلا يا ربي سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله لا إله إلا الله macha allah aywa bu ko defee ñu jël ki nekk ci ligne bi asalaamaaleykum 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 waaw xam naa dem na ñàkkul ka ni dina woote waat macha allah sëñ Abdou macha allah sikar bi ngay yëkkatee neex na lool macha allah sunu da nga ko wax rek yëkkati ko rek sunu xel dem ci sang ba waaye sunu xel dem ci wàlliw ba sunu xel dem ci sëtu Seydina Muhammad bi mooy Cheikh na Cheikh Saddu macha allahu rabbi sunu xol sedd na tool bëggoon nañ nag mboola ñi lay seetaan yëpp ak mbokki téléspectateur yu lay seetaan yëpp ñun daal nga wax ñu dimension ki nga xamante ni mooy Cheikh na Cheikh Saddu xam naa ni waxtaanee ko dina jafe lool mais macha allah rek ñi lay teewlu di la déglu bu ko defee ñu mën a jëlee ci Cheikh na Cheikh Saddu la nga xamante ni kon bu ko defee ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum. maaleykum salaam. Serigne ñi ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi delloo ziar baax a baax. tur bi ak foo ñuy woowee. Aliou Dieng la yëmbal. Aliou Dieng yëmbal ani waa yëmbal sëñ na Aliou. ñu ngi si ñuy ziar baax. aywa ñu ngi lay dalal sunu émission bu mag bi di émission diwaan bi. macha allah di ziar si Abdou Khadir Fall ak Cheikh Khadim maa ngi ziar ñu ñaan ñëpp. wallaay ndeysaan. ñoom moom mënu ñëw ba ñu def émission ba jeexal ci woote mu yàlla xam. dëgg la ndeysaan. waaw di leen ñaanal rek waaw. yàlla baax daal di leen ñaanal daal ci kaw ci kanam la billahi. allahumma amin. waaw di leen ziar bu baax a baax macha allah. dëgg la ndeysaan kontaan nañ bu baax a baax billahi. dëgg la ndeysaan. kontaan nañ trop sax billahi. macha allah jërëjëf. samay ñaari waay lan ko wax yàlla xam na la. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. waaw maa ngi leen ziar nag bu baax a baax. wallaay ndeysaan. waaw xam ne kontaan naa bu baax. dëgg la ndeysaan. waaw incha allah. jërëjëf macha allah kooku Seyna Aline la mi ngi doon woowee fële ca yëmbal ah. Seydina Aline Dieng dëgg la. mu ngi woote fële si yëmbal nekk suñu xarit nekk suñu soppe. dëgg la. ndeysaan son bi mujj a génne sax. dëgg la bañ na ko ba dangaa jël moomale ko boppam. dëgg la ndeysaan. moo ngi woote fële si yëmbal nekk téer bu mag. dëgg la ndeysaan yal na ko yàlla defal jàmm. kontaan nañu aywa bu ko defee ñu jëlaat ki nekk ci ligne bi asalaamaaleykum. allo. waa asalaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. lay ziar wér. tur bi ak foo ñuy woowee. Cheikh Awa Balla Fall. Cheikh Awa Balla Fall ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. ak Kaza naka tawfeex yi. ñu ngi sant yàlla bu baax macha allah. jërëjëf waay ñu ngi teelu émission bi de. wallaay ndeysaan ñëpp a ngi koy teewlu macha allah. neex na trop. dëgg la ndeysaan macha allah. maa ngi ziare ñaari ndaanaan yooyu fi toog. wallaay. Cheikh Abdou Khadir. dëgg la. ak Cheikh Khadim Ndiaye. dëgg la ndeysaan. maa ngi leen di ziar bu baax yal na yàlla wéral baat yi. wallaay ndeysaan. yokk fan yu bu baax a baax vraiment li ñuy tagg yonente bi neex na trop. wallaay. maa ngi ñaan ci barke Cheikh Ahmad Bamba yàlla defal leen tawfeex ban dégg leen fu. amiin vraiment samay mag yu baax lan barke alxuraan. dëgg la rawal ndeysaan. waaw man moom ñaanal leen rek laa man bàyyi leen ak yàlla. dëgg la ndeysaan.
yàlla leen yàlla defal tawfeex bu baax a baax. amiin yaa allahumma rabbal amin allahumma amin ñoo ngi teewlu émission bu baax a baax depuis Dakar. wallaay ndeysaan ok jërëjëf waay merci beaucoup. jërëjëf macha allah awa Ok, balla jërëjëf. ndeysaan macha allah doon wootee fële ca kooku sama rakk la wallaay ndeysaan wallaay ñoo bokk ndey ak baay Cheikh dëgg Awa la Balla Balla dëgg la ndeysaan di woote fële sa Pikine dëgg la ndeysaan kooku di Aliou Dieng ak sama waay la ndax Dëgg son la. bi ma mujjee génnee maa ngi la ko yónnee keroog dëgg la ndeysaan wax nga dëgg ndeysaan son bi moomale ko boppam wallaay ndeysaan kon nag duñ def loolu di ko sant bu baax a baax a baax wallaay ndeysaan waaw aywa macha allah ñi ngi koy jaajëfal moom mi génn léegi di sa soppe di sa rakk ndeysaan macha allah comme ni nga ko waxee rek yàlla na yàlla mottali amiin yaa ci rabbal barke yonent yàlla Muhammad amin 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 aywa sëñ Abdou ñu bàyyi la nga wax ñu tuuti ci Cheikh na Cheikh Saad waaw salaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam ñu ziar ba sëñ bi ngi delloo ziar tur bi ak foo ñuy woowee ay Mbaye Seck ah Mbaye Seck ah Mbaye Seck Mbay Seck ñi ngi lay nuyu Seck bëgg ceeb ñi ngi lay nuyu di la ziar Mbaye Sène yaa ngi ci jàmm baax waa ñi ngi sant bu baax alhamdulilah ñu ngi leen ziar bu baax yéen wallaay ñi ngi lay delloo ziar Abdoulaye Fall Khadim Ndiaye dëgg la ndeysaan waaw ñu ngi leen ziar bu baax baax di rafetlu dëgg la ndeysaan àdduna moom lii doo ko seex ginnaaw man ni ma la ko waxee démb rek ginnaaw ñu baax ñi wallaay ndeysaan ci leneen ñu nekk ci leneen ñooy la nga koy gëj dëgg la ndeysaan mbokk mi démb rek yaa ngi ma koy wax ndeysaan di xeeñ ci lu baax dëgg la ndeysaan waaw ñoom nag ñu ngi leen di ñaanal ci barke borom Touba barke Maam Cheikh Ibrahima Fall wallaay li tàggatu yonent bi ni ko rek di mayee daal ñoom yàlla nañu cëppale allahuma amin waay ñu bokk lépp naa di moom di Abdou Fall allahuma amin parce que man dama leen wax rek dama ne leen nag moom lu génne ci dëgg la ndeysaan waxuma la dara nag nga sëñ imam Cheikh Modou sëñ Jili ñëpp rek dëgg bu la leen roy ndeysaan rek bu leen roy damaa yaakaar ne maas boo ànd yaa cay raw dëgg la ndeysaan parce que fan jógee la jógee la Abdou Fall moom man ak moom ñoo bokk benn dëgg la waaw noonu ne moom ma fekk ko gab dëgg la ma ndeysaan bàyyi ma fa Xaadim Njaay moomu noonu donte bokk ñu fu mu dëkk waaye gëm naa ne seq naa moom loo xam ne sequma ko ñeen dëkk wallaay ndeysaan wallaay dëgg la wallaay ak mbaaxam rek affaire jikkoom rek mooy lépp dëgg la ndeysaan ndax yonent bi ba ko yonent bi ba ko yàlla nekk ci alxuraan waxu ko ne ko diwa di waxu wallaay jërëjëf waay di ko ci sell damaa yàq kon nag ñoom ci nekk jërëjëf ñoom jikko ci sell ji ñuy wax di roy boo xam ne booy tàggee yonent bi te amoo jikko ju baax nit ñi dinañ xam ne yow tagg gi ngay tàggee yonent bi du dëgg wallaay ndeysaan waaye ñoom nag nattu naa leen waaye gis naa ñoom ay jikko yu baax jërëjëf mbokk mi parce que man nit ku may jëflanteel balaa maa jëflanteel dama lay natt ba pare dëgg la jërëjëf mbokk mi jërëjëf dinaa la natt la jërëjëf waaye mbokk ñoom mi ñëpp nag jërëjëf ñoom ñëpp daal di leen jaar jërëjëf yàlla na yàlla barkeel jërëjëf yàlla na yàlla barkeel ndeysaan kontaan nañ trop aywa sëñ ba kooku Baye Mbaye Sène xam naa xolam ma seet rek ñoom ñooy ndeysaan Baye Fall yi def ndogu yi si dëkk bi wallaay yow nag Abdou war nga ñu wax sa secret lan la parce que saa buñ la invité rek suñ téléphone bi du am jàmm fu ne la soppe yi di wootee waaye nag fu ne la mbokk yi di wootee sa secret daal war nañu wax lan la mais macha allah ñun amuñu benn secret lépp leneen di am ci tagg yonent bi rek am nga ko ci yar ci teggin lépp ci yonent doylu ndeysaan macha allah aywa ñu bàyyi la nga développé waaw nag di wax ci maam Cheikh na Cheikh Saad Bou dëgg la ndeysaan xam naa salaamaaleykum ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam Ousmane Diaw El Hadj sama baay sama papa El Hadj Modou noo ngi ziar. ñi ngi delloo ziar Ousmane Diaw ndeysaan noo ngi lay ziar bu baax a baax di la ñaanal yàlla bu baax a baax. wallaay ñi ngi lay delloo ziar baax a baax di am kontante bu baax a baax a baax a baax. ndeysaan wallaay Diaw di la ñaanal yàlla mi am fay yàlla na la yàlla taxaw. allahumma amin Diaw wax dëgg yàlla noo bokk ndey ak baay. wallaay sama rakk bu sës si man wax dëgg yàlla. wallaay Diaw am la wax dëgg yàlla di ma nemmeeku di ma seet fooy jëm tàggu ma. dëgg la ndeysaan Diaw am la wax dëgg yàlla famille bi yëpp njaween yëpp noo ngi lay béggee bu baax a baax. wallaay Diaw am la di ko jaari sama kaddu di la ñaanal yàlla bu baax a baax. allahumma amin am la taw kër gi aaroon na ba si Moussa ma gën a tuuti. wallaay ndeysaan wax dëgg yàlla am nañ fett si yow bu baax a baax a baax. wallaay Diaw wax dëgg yàlla bu nee ndax di baax dina na mbokk yi noo ko wax. dëgg la ndeysaan Diaw mais wax dëgg yàlla say mbokk yëpp kenn jéppiwu la.
wallaay jaw wallaay jaw xam nga sa ñaan waajur sa pap bu mu génn àddina wallaay ndeysaan xam la say yaay ak say mag ak ñëpp wax dëgg yàlla noo ngi lay ñaanal bu mu toll wallaay jaw wallaay te jaw ñaanal xam la lépp loo bëgg sa àddina yàlla na la ko yàlla defal allahumma amin jaw xam la wax dëgg yàlla xol sedd na guy wax dëgg yàlla xol amin sedd na amin guy jaw amin jaw xam la yàlla même yàlla noonu la yàlla fayal allahumma amin jaw xam la yàlla noonu la yàlla fayal yàlla noonu la yàlla fayal amin amin jaw xam la moo du yaa xam loo bëgg sa xol rek yàlla na la ko yàlla defal allahumma amin jaw xam la amin wax jaw dëgg yàlla danga lay bégee bu baax a baax a baax wallaay maa ngi lay kontaanee xam la di wax àddina bi yëpp say mbokk famille sa kontaan nañ si yow bu baax a baax wallaay wax dëgg wallaay yàlla jaw wallaay jaw xam la tax bu naan wallaay mbokk jaw. du ñuy bokk ñi nga xam ni mooy mbokk men wallaay xam la wallaay wax dëgg yàlla noo bokk benn gaño wax dëgg wallaay yàlla dëgg la wallaay jaw xam la kenn jépp wala Modou wax dëgg wallaay yàlla wallaay xam la jaw. boo jógee li ngay nekk xale boo jógee rek wax dëgg yàlla farata nga doxi wallaay jaw xam la di ziar mbokk yi defar rek xam la wallaay wallaay jaw kon nag wax dëgg yàlla kontaan nañ si yow trop wallaay xam jaw la di wallaay la ñaanal yàlla bu baax yàlla na nga toog ba sa njaboot di la teral wallaay wallaay jaw yàlla mën na ko te yomb na ko yàlla na ko yàlla def amin amin xam jaw la wax dëgg yàlla danga lay déglu xam la di la Jërëjëf. suivre xam la di la jàppale te xam ne sa Jërëjëf. mbokk yëpp na nga sa ginnaaw jërëjëf jaw ma yaasin kontaan na jërëjëf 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 Diaw Mayacine. jërëjëf jërëjëf macha allah kooku Ousmane Diaw la di sama mag waaye di sama baay nekk fële ca yaraax gën ci man gën la ci man teraangam du jóge ci man Ousmane Diaw suma baay suma mag suma lépp maa ngi lay nuyu bu baax mboolem li nga njaboote rek yàlla na ko yàlla barkeel amiin yaa di rabbal nuyu waa kër ga yow Ousmane aw ma sa fay yow su may wax ci yow fii laay fanaan yàlla mi am sa fay nag yàlla na la yàlla fay yàlla bu la kenn ëppale ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ousmane Diaw suma mag suma baay suma lépp suma complice yàlla na ko yàlla defal jàmm amiin amiin yaa rabbal salaamaaleykum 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 waa da ngay dégloo téléphone bi bàyyi télé bi ma ni da ngay dégloo sa téléphone nga bàyyi kii bi nga bàyyi télé bi li ngay wax dégguñu ko di sëñ bi déggante bi neexul de aywa xam naa ni dina ñëwaat insha allah aywa waaw góor gi ndeysaan ñu bàyyi la nga fi nga nekkoon comme que ñu ngi waajal koor gi te maam Cheikh na Cheikh Sadbou dëgg la ndeysaan ku tudd koor rek tudd na koor maam Cheikh na Cheikh Sadbou bi wallaay wallaay li gars yi di wax naan ku yoreel xaadir yi bor fay leen ko te képp ko xaadir yoreel bor nga baal ñu ko ban del ba del si dëgg la ndax sori dem sori na trop muy Nimzaat waaw kay te maam Cheikh na Cheikh Sadbou ne woon na aywa sëñ Abdou doguñu la sax mais bëggoon nañ xam lu waral Nimzaat bi parce que ñun dañuy gis suñu wooree ñu dem ba ci xaaj ba wala ñu dem ba ci jeexalatu koor gi képp ka nga xam ni taalibe nga wala léegi sax nekkatul taalibe léegi julliti yàlla yëpp dañuy àndandoo dem Nimzaat salaamaaleykum ñi jël ki nekk ci salaamaaleykum maaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar naka mu yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax alhamdulilah tur bi ak foo ñuy woowee góor gi seen la di wootee Lambaye. waaw góor gi seen di wootee Lambaye ana waa Lambaye ñëpp a ngi ci jàmm. aywa ñu ngi lay dalal bu baax a baax si émission tey bi moom danga dalal suñu ñaari xale yoo xam ne ni wax dëgg yàlla yoon fu mu àgg bopp pen ci ñi ko àggale foofu. wallaay ndeysaan kontaan ci ñoom torop muy Khadim Ndiaye ak Abdou Fall. dëgg la ndeysaan wax dëgg yàlla ñi ngi defal li nga xam ne ñun mënuñu ko te ñoom ñooñu koy defal. wallaay dëgg la wallaay kontaan nañ ci torop. dëgg la ndeysaan ñaar ñooñu daal. wallaay ndeysaan ñun waa Gafou bokk nañ ci ñi kontaan nañ ci trop de wax dëgg yàlla taal bi sax laay wax. wallaay ndeysaan ñëpp a kontaan macha allah li nga xam ne ni moom ñoom mënuñu ko. wallaay seen mag lañ de mais ñoom ñooñu koy defal. wallaay ndeysaan kon ñun li ñuy nekk seen mag dañoo war a roy ci ñoom. dëgg la ndeysaan loolu de moo ñu war. wallaay ndeysaan rusloo ñu fenn gàcceelu ñu benn yoon. wallaay ndeysaan liñ ci bëgg daal ñoo ko am yàlla nañ ko yàlla defal ci. allahumma amin waay yàlla na yàlla àggaleel ñu aw yoon. allahumma amin kontaan nañ ci ñoom. jërëjëf macha allah jërëjëf kooku mbay la woon mi ngi doon wootee fële sa Lambaye du nuyu waa Lambaye yëpp macha allah aywa ñu bàyyi la waaw Oustaz Diaw Jamil li nga laajte léegi boo gisee maanaam ñi buñ wooree ba am 15 jours rek ñu def guddi si Abdou Khadir Jeylaani la ca topp lépp dañ koy jagleel ñun xaadir yi Abdou xool caméra bi ak képp ku dul xaadir sax day jubali Nimzaat dëgg la ndeysaan ndax maam Cheikh na Cheikh Sadbou ba muy nekk ndaw di nekk ak papaam di nekk ak baayam
baayam def na ko woon demal ba foo xamante ne nii rek boo waxee Seexna Seex Saad bu kenn du ne xayartu nga dëkk foofu ndaxte dañ ne woon ko ñaari kuy duñ mën a bokk mbal déedéet léegi ba muy dem di dem ba àgg Nimzaat ca ginnaaw Mauritanie ba mu demee ba àgg mu ne Seexna Seex Saad bu kenn newul xayartu mu ne sama baay fii la ma waxoon ma dëkk mu ni bàyyam fii la ko waxoon fii la ko waxoon mu dëkk bi da bàyyam moo ni ko woon demal fa nga xamante ne buñ la nee Seexna Seex Saad bu kenn du ne doo xayartu dégg ku ne xayartu waaw bu ko defee bàyyam moo ko digaloon boo loolu defee ñu ne ñaari kuy mu ne ko ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka Dëgg boo la. demee ba dégg ba ne Seexna Seex Saad bu kenn du wax xayar aha léegi yow mën ngaa dëkk foofu woote sa bopp dëgg la moo tax mu dem ba Nimzaat pour ñu dem ba Nimzaat ba mu ne Seexna Seex Saad bu kenn newul xayar dëgg la mu nekkoon sama baay fii la ma waxoon pour ma man fee dëkk dëgg la ndeysaan teewul ba mu fa dëkkee tamit sa désert ba buñ kooree rek ba am ñaar fukki fan ak juróom wala ak ñaar fukk ak juróom benn du ñu def lu dul waajal dem fekk ko foofu dëgg la ndax moo ne sama barab bi ku ma fi fekk ma faj say aajo sa ay raw baatin moo tax ñi fay dem te nekkuñu ay xaadir daanaka léegi ñoo ëpp foofu ñu fay dem doon xaadir man damay gis man Ndaxte- dogguma la sax waaye damay gis bu weeru koor gi teroo buñ demee ba ci jeexalatu koor gi mboolem kuy jullitu yàlla di nga takk sa bagage dem ci woote boobu nga xamante ne Nimzaat lay amee loolu nag boo gisee ñëpp di jóg parce que foofu defarukaay la foofu boo fa demee leer ga nga fay fekk ak yiw ba nga fay fekk ak lu baax la nga fay fekk moo tax jamono ji ñu nekk kenn bëggu ko wuute loolu nag liggéeyi nitu yàlla la waaw moo tax di nga gis waaw kay di nga gis nit ku ànd ak waajuram Dëgg la. wala mu ànd ak xaritam wala mu ànd ak mbokkam mu sës si moom dem ba Nimzaat mu des fa wala mu des si yoon te déwén du ko tee day demaat te déwén du ko tee day te demaat déwén du ko tee day demaat Est-ce loolu que- nag suñu maam Seexna Seex Saad moo ko fa ñaan ne waja darxi ak ka baytikal xaraam ku ñëw si sama place bi Waaw. mel na ni dem nga ziyaara ji yonent wallaay Sallallahu ndeysaan alayhi te boo fa demee gis fa yonent bi de waaw mi ngi noonu wallaay ndeysaan ndax mooy si yonent bi mooy maamu dëgg la waaw looloo tax loolu waral koor gi bu desee bu duggee rek foo xool rek yoon Nimzaat la ñuy gis parce que Seexna Seex Saad bu moom deretu yonent bi la waaw mu ngi noonu mbooleem kilifa yi moom seen sang la ndeysaan parce que yonent bi léppam yonent bi la ba ci ay sëtam ba ci ay sëtaati sëtam lépp rek yonent bi la koo xool rek al gis sang ulamaa bi waratul anbiyaa mbooleem borom xam-xam yi rek ñoo wutu yonent bi ñoom ñoo wuutu yonent bi macha allah mbooleem borom xam-xam yi ñoom ñoo wuutu yonent bi macha allah rabbi Seexna Seex Saad wa xayartu moom du ñu doyal ci moom macha allah Ndeysaan. waxtaanee ko dama koy wax xajul ci benn guddi xajul ci benn plateau waaye xajul ci benn émission waaye macha allah ñoom asamaan la kenn du sa borom puusal ma xool ndeysaan macha allah moo tax buñ koy waxtaanee xol yëpp ñooy sedd mbooleem kuy taalibe rek ñu ngi leen ciy bégeel macha allah rabbi di ci nuyu ki nga xamante ni mooy Boy Niang macha allah moom ndeysaan nekk fële ca Pikine gëmuñ ku dul Seexna Seex Saad bu dañoo gisante rek ma ne ko taalibe Seexna Seex Saad bu rek xolam sedd macha allah ndeysaan macha allah ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jagleel émission bi macha allah ak mboolem ku ñuy teewlu rek ak mboolem ka nga xamante ni yaa ngi ñuy seetaan rek ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la bégee ay wasañ Abdou ñu bàyyi la nga développé waat rek ci Seexna Seex Saad bu waaye bëggoon nañ xam diggante Seexna Seex Saad bu ak góor yàlla yi maanaam Seexna Seex Saad bu ni mu nekkee woon ak mag ñi ci rafetal loolu bëggoon nañ nag nga ñëw ci jox ko mboolem ki lay teewlu rek ak mboolem ki lay seetaan rek ñu xam dëgg kan mooy Seexna Seex Saad bu ah waaw comme ni nga ko waxee rek Seexna Seex Saad bu mooy wàll yu góor yàlla boo xamante nii kenn mënta jeexal si ay mbiram da ngay xuus rek li nga si xam dëgg la ndaxte ñun maanaam fi ñu meññee ak fi ñu yare jëflante na noog moom loo xamante nii képp koo ne gab laa jugee rek ñu xam ne maam Seexna Seex Saad bu jaar na fa def na fay kiraama def na ko ku ñuy wax maam Cheikh Modou Makhtar Diop baayu Cheikh Mouhamad Diop ibnu Cheikh Mouhamad Limam ibnu Cheikh Ibrahima Diop dëgg la ba jaare si sama wasila muy Cheikh Mouhamad Basir waa kay ndaxte Cheikh Mouhamad ndaxte sérif buy wër ki nga xam ne moo toogal Seexna Seex Saad bu ci kaw suuf bu tourné ba ëgg si gab rek day wax ne amaama baa ngi fii su leen neexee jox ñu addiya su leen neexee téye ko amaama bi mooy li Seexna Seex Saad bu daan teg ci kawam ci kaw bopp bi waaw loolu la ñu naan amaama macha su ko allah defee ndaxte bi maam Cheikh Modou Makhtar demee Nimzaat
di jëli addiyam di jëli turam si Seexna Seex Saad Bu bi mu demee bay ñibbi si Seexna Seex Saad Bu dane turu der bu weex rek la fi bàyyi waaye daanaka lépp luy baatin jël na ko yóbbu ko gab ñu ne ko fan mooy gab mu ne mooy nasru minallaahi nasru minallaahi yaa ngi dugal ba Bambey nga jël sa góos jël caytu diggante caytu ak Bambey foofu la gab gaawaan nekk waaw foofu la taalibe Seexna Seex Saad Bu yi nekk si bëri ñu ngi foofu ndeysaan ñun nag foofu la ñu meññee foofu la ñu yaree dëgg la ku ñu yar di wax Cheikh Mouhamad Basir sama wasila sama yaakaar tey lan la si Seexna Seex Saad Bu kooku maamam la Seexna Seex Saad Bu defar maamam baayam defar ba Seexna Seex Saad Bu moo defar maamam Cheikh Moudou Makhtar Cheikh Moudou Makhtar defar Cheikh Mouhamed Diop mu meññ si Cheikh Mouhamad Basir mu meññ moom si Cheikh Mouhamad Basir waaw moom mooy sa wasila mooy sama wasila ndeysaan maa ngi fàttaliku bi mu ñuy jël di nu indi ndeysaan nekkoon góor gu baax ndeysaan koo xamante mënuñoo wax sax si moom lu bëri di nu jël di nu yóbbu si daara ji dëgg la bi mu ñëwee fekku fa sama waajur bu góor dafa ñëw rek maak sama benn doom bàyyi mu jël nu yóbbu bi mu ñu yóbbu wooye mu woo sama bàyyi téléphone ne ko xale yi de yóbbu naa leen dëgg la mu ne ko seeni yax laa la laaj kooku moom mënuñu wax sax si moom lu bëri dëgg la mooy Cheikh Mouhamad Basir Diop ibnu Cheikh Mouhamad Diop kooku mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg wallaay ndeysaan muy jóge ñun foofu lañu yaroo jànge fa alxuraan wàcc ñu bisiwaat fii Dakar nekk si liggéey bi dëgg la ku bëgg sa aajo faju rek boo jotewul Nimzaat jubalal gab insha allah jubalal gab waaw moo tax ma toog ba yàgg ma woy ko wenn woy boo xamante nii woy bu ma neex la woy boobu mooy woon ban woy yëkkati ko mooy laa ilaaha illallah waaw laa ilaaha illallah ndeysaan laa ilaaha illallah amana rasulillah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah amana rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah amana rasulillah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah amana rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah amana rasulillah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah amana rasulullah bismillah ma tàmbale di way ku baax góor ga dem na Seex Basiru Jóob sama wasila sama góor gu baax ga dem na noona la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah amana rasulullah bismillah ma tàmbale Seex Basiru Jóob di way ku baax góor ga dem na Seex Basiru Jóob sama wasila ndeysaan sunu góor gu baax ga dem na noona la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah amana rasulullah ya
yaa ñu xamal yàlla ak yoneen Cheikh Bassirou Diop yaa ñu xamal yàlla ak yoneen Cheikh Bassirou Diop yaa ñu xamal rasulullah Cheikh Bassirou Diop yaa ñu xamal rasulillah Cheikh Bassirou Diop yaa ñu xamal Cheikh Sadou Abi Cheikh Bassirou Diop yaa ñu xamal Cheikh Modou Mokhtar Cheikh Bassirou Diop yaa ñu xamal Cheikh Modou Diop Cheikh Bassirou Diop yaa ñu xamal Cheikh Modou Diop Cheikh Bassirou Diop baayu soxna caane dem na noonu la ilaha illallah yow la ilaha illallah la ilaha illallah amana rasulullah yaa ñu xamal yàlla ak yoneen Cheikh Bassirou Diop yaa ñu xamal rasulillah Cheikh Bassirou Diop yaa ñu xamal Cheikh Sadou Abi Cheikh Bassirou Diop yaa ñu xamal Cheikh Modou Mokhtar Cheikh Bassirou Diop yaa ñu xamal Cheikh Modou Diop Cheikh Bassirou Diop baayu soxna caane dem na noonu la ilaha illallah yow la ilaha illallah la ilaha illallah amana rasulullah macha allah way boobu nga jël jagleel ko ki nga xamante ni mooy sa wasila di sa sëriñ di sa lépp macha allah way wi ku ko dégg rek xam lépp la nga xam ni dafa jóge ci xol rek dafay delluwaat ci xol macha allah rabbi di la ñaanal rek yàlla na la yàlla barkeel yàlla bu la kenn ëppale ci moom ci barke yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah yaa ngi woon si Cheikh na Cheikh Sadou wax nga ñu lan moo waral gàpp gaawaan wax nga ñu tamit lan moo waral dem Nimzaat bi wax nga ñu ko tamit wax nga ñu tamit sa diggante ak sa sëriñ ñaw macha allah waaye nag bëggoon nañ xam vrai sa diggante ak ki nga salaamaaleykum ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi lay nuyu di la ziar soxna si. ñu ngi lay ziar bu baax a baax. tur bi ak foo ñuy woowee. man la Awa Sène Maris laay wootee. Awa Sène Maris ana waa Mariste. ñu ngi fii ñu ngi si jàmm bu baax. aywa ñu ngi lay dalal suñu émission bu mag bi di émission diwaan bi. ah émission bi moom macha allah neex na. ñu ngi koy wallaay teewlu nii Abdou Fall suñu góor. wallaay di nuyu sëñ ndeysaan Xaadim. wallaay ndeysaan. yéen ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. wallaay a baax wallaay di ñaanal wallaay. jàmm. amiin wallaay Abdou Fall moom suñu nit la bu baax. si ñun wallaay wallaay dëgg. ndeysaan. ñun ñëpp a ngi koy seetaan jarubaatam ñëpp. wallaay ñu ngi koy ñaanal jàmm li mu bëgg si li muy def yàlla defal ko ko. si barke Amiin yaa rabbal Seydina Muhammad. allahumma sallallahu amiin. alayhi wa dund ba njaboot gi di ko teral ku baax wax dëgg neex yàlla ku baax a baax yàgg nañ ko xam nag. wallaay yàgg na ndeysaan. torop wallaay ci magam ba léegi maamu wallaay wala ci lañ ko xam ba léegi mosul changé ni mu mel a mel rek noonu la mel. wallaay wallaay ndeysaan. amul benn yoon bu muy changé si nit wax dëgg Déedéet. neex yàlla bu la Wallaay. gisee da lay def comme boppam. wallaay dëgg la wallaay mën nañ ko seede ci moom. waaw loolu moom xam nañ ko. Dëgg dëgg la la. bokk ñu ndey ak baay mais yàgg nañ nag xam nañ jikkoom bu baax a baax. dëgg la ndeysaan dëgg la. xam nga nit moom bu ngeen yàggee rek di ngeen xam ni mu mel. wallaay wallaay ndeysaan. li la ay mbokkam mën a wax si moom rek loolu lañ la mën a wax si moom. wallaay nit ku wallaay baax la ndeysaan. du wallaay changé wallaay ku benn baax. yoon. wallaay ku te li baax. muy def tamit yéene na si ñëpp wax dëgg neex yàlla man xam naa si dara. ñu koy wallaay ñaanal ndeysaan. jàmm. wallaay. Abdou Fall neel Xaadim gëj naa ko gis nuyul ma ko bu baax a baax. jërëjëf wallaay macha allah ndeysaan. jërëjëf ziar baax sama Fatim mu ngi nii mu ngi lay nuyu nee na bu baax te jarbaat. wallaay wallaay ndeysaan. waaye kay nekk leen si jàmm jërëjëf yàlla aywa na leen jërëjëf jàmm. kooku soxna Awa Sène la Awa ah Sène, waaw, doon soxna nuyoo Awa Sène, doon waaw. wootee fële ca Maris Maris, waaw, ndeysaan. macha allah di sa soppe ndeysaan Sama xarit, dégg nga sama li mu soppe. wax témoignage yi mu wax ci yow baax ndeysaan te li mu wax ci yow lépp nag dëgg la macha allah sëñ Abdou ndeysaan. yàlla nga yegg ni yoon amiin yaa yal na rabbal la yàlla bàyyi ak sa baat amiin amiin bàyyi la ak sa sago amiin amiin mboolem li ngay ut ci yonent bi sallallahu waaye alayhi di ko ut ci yeenu Cheikh na Cheikh Sadou bi Amiin. yàlla bu la ci kenn ëppale amiin yaa ci rabbal barke yonent yàlla Muhammad amiin amiin salaamaaleykum ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum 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 waaw ñu ngi lay nuyu di la ziar
waaw ñu ngi lay fay. tur bi ak foo ñuy woowee. man la Fallou Diaw. Fallou Diaw. waaw sa doom. Fallou sama doom Fallou Diaw. Fallou sëñ Fallooy woote noonu Fallou maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay delloo ziar. macha allah Fallou kontaan naa de. waaw maa ngi gën a kontaan. jërëjëf waay Fallou ñu ngi lay dalal suñu émission bi. waaw. Fallou kontaan naa waay yàlla na ko am rek. amin yàlla nga dem bañ lay tuddee fu nekk. allahumma amin waay Fallou amin Diaw Fara. waaw. jërëjëf waay Diaw. waaw. jërëjëf Fallou kontaan naa jërëjëf waay. waaw. merci beaucoup. kooku Fallou la sama doom ndeysaan macha allah. ñu ngi lay kontaanee bu baax ndeysaan. waaw ñu paas ma sa maam waaw. allo. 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 allo waaw. allo. waaw allo yaay Sall. waaw maa ngi. waaleykum salaam. Buur Fall na nga def Diaw Mayaas. Sall yaay Sall maa ngi lay nuyu di la ziar maa ngi lay nuyu bu baax Diaw. ñu ngi lay delloo fu nuyoo bu baax Sall. maa ngi nuyu si mbokk yooyu nga toogaaleel Diaw. ndeysaan ñu ngi lay dalal bu baax. ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax Diaw Mayaas. allahumma amin Sall. yàlla yàlla guddal fan yàlla wéral cër yi. allahumma amin Sall. kontaan nañu lool Diaw Mayaas kontaan nañu lool ci émission bi. wallaay maa leen gën a kontaan. lii moom boo ko def wax rek da nga nu jaaxal ndax da nga koo doon la. dëgg la ndeysaan. sa juróom ñaari maam yëpp. kaang la ñu fóori la ñu ñuy ilimaan lañu. wallaay ndeysaan wallaay Sall. dangaa doon na kaang gaa nga doon na fóori doon na ilimaan. wallaay ndeysaan wallaay Sall. nga ñëw nekk suñu président daayira nag bu am jom. dëgg la ndeysaan Sall. bu am fulla am fayda. wallaay ndeysaan wallaay Sall. Sero Fat Diaw Mayaas. jërëjëf Sall. ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax ñu ngi lay nuyu di la gërëm di la ñaanal ñu yëpp ñu ñëw ñu nga toogaale sa naataango yooyu nga àndal ñu ngi lay nuyu ñu ngi leen di nuyu bu baax. wallaay Sall wallaay Sall. ñu leen ñaanal yàlla bu baax Diaw Mayaas yal na yàlla guddal fan yi. allahumma amin Sall. yal na yàlla wéral cër yi. amin Sall. yow moom dañu lay ñaanal yàlla rek yaa ngi ñi nga àndal. wallaay ndeysaan dañu lay yàlla bu baax Diaw Mayaas. allahumma amin kontaan nañ ci yow am nga yar am nga teggin am nga sukkura Diaw. wallaay Sall. am nga say waajur bu baax a baax Diaw Mayaas. dëgg la Sall wax dëgg. wallaay ñëpp a ngi lay bëggee ndeysaan. jërëjëf Sall waaw kooku sama yaay la. suma yaay Xadi Sall ndeysaan macha allah nekk sama yaay. nekk fële sa kër ga. macha allah yilif njaboot gi yëpp uuf leen. di ku baax. di ku bëgg njaboot. fu mu ñu gis rek daf ñuy ñaanal yàlla. dégg ngeen ko léegi. du mës a jóg di ñu ñaanal. kon yaay yéen tamit yàlla na leen fa yàlla bàyyi. yàlla yàggal leen ci kanamu njaboot bi. yàlla may ñu teeru leen yoonu màkk. yàlla am na ko sañ na ko mën na ko yàlla na leen ko yàlla defal. sàmm seen njabootu biir sàmm seen njabootu biti. moom daayira bi nga xamante ni Serigne Mansour Sy Djamil moo ko jël teg ko sama loxo. muy daayiratul Ihsan. sama yaay Xadi Sall mi moo nekk présidente bi. di ci doxal lu am solo macha allah jigéen ñëpp topp ci ginnaawam ak xale yëpp. macha allah mag mu yaru la mag mu baax. ndeysaan yàlla na ko yàlla defal jàmm. ci daraja yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu waa kër ga yëpp macha allah. ñoom soxna Awa Fall Seyna Aline Diaw. Fallu mu génn léegi di sama doom macha allah moom tamit nekk ci daayira bi. di ci jàmbaar chaque talaata rek day ñëw teel a ñëw macha allah su jeexee mu rangé la yëpp. ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm yàlla def leen ay mag yu barkeel ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ay wa sëñ Abdou ñu bàyyi la rek fi nga nekkoon am na solo. non day daal foofu laa jaare tamit di nuyu waa. macha allah daayira Ihsan bu baax. dëgg la ndeysaan macha allah. fu nga xam ne foofu lañ bàyyeekoo. dëgg la. suñu jëwriñ di Abdou Aziz Diop. dëgg la ndeysaan. suñu présidente di Doudou Diouf. wallaay. di leen nuyu bu baax di leen ziar. dëgg la. xam nga plateau bi ndaw waaye ñoom ñëpp naroon a ñëw. dëgg la. waa daayira Ihsan bu yaraax ñu ngi leen di nuyu bu baax. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. di nuyu tamit sama ay soppe yoo nga xamante ni ñu ngi fële ci asalem. dëgg la. sama groupe soppe mama jiite ko. ndeysaan. ñu koy wax soxna Fatma ak soxna Aimé Diop madame Mbacke. dëgg la. ñu ngi leen di nuyu bu baax di jiital si nuyoo bi soxna Ndeye Fall Bey. dëgg la ndeysaan. ak soxna mama Sale. wallaay ndeysaan. ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar bu ñu jógee foofu di nuyu tamit suñ soppe yi xam ne xale yu jigéen ñi ñoom soxna Ayda jiite leen. dëgg la. soxna Ayda seex na jiite leen. wallaay ndeysaan. soxna Amida nekk seen jëwriñ. wallaay ñooñuy dimbale di ñu jàppale. kon bu ñu toogee fi mënuñu di leen jiital di leen sant. wallaay di ndeysaan. leen wax ne kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax a baax. wallaay.
ndaxte dañ ne tegale bu jiitoo bu jubee yësa suuf ñoo jub ndeysaan te ñoom fuñ mën di woote rek dañuy bàyyi seen yitte yëpp ñëw kon ñooñu amuñu seen fay dëgg la ndeysaan buñ amee suñ bés dañ koy jël moomale ko seen bopp wallaay ndeysaan te duñ leen fay dara duñ leen defal dara di jël seen i xaalis di si def di jël seen i hôtel di si def seen lépp gàmm bi ñuy def wallaay ñoom ñooy nekk sa kanam ñooy jiite lépp wallaay ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax wallaay yàlla bàyyi leen ak yàlla suñu borom liñ bëgg ñoo xam wallaay yal na ko yàlla defal leen si barke Cheikh Saad xeertu amiin bu mu nuyoo waa daayira Ihsaan rek mel nañ ko nuyu naa ñëpp ndax suñ xaarim mi ma àndal dëgg la si daayira bi ak Mansour dëgg la nga gis ñu toog koo si jox guddi mën na koo fanaane yàlla def ñu àndandoo ñëw fii yàlla suñu borom defal leen jàmm wallaay wala wala la ilaha illallah Seex na neena wala axiru la ilaha illallah ndeysaan huwa shaa'ir wal baatino wa bi kulli shay'in alim doomi Seexina Seex Mamad Fadal sunu yaakaar neena inal muraada min ijaadu xalqi nga baal ma ñu jël ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum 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 waaw kooku dem na xam naa dina ñëwaat ijaadu amadali faxiraat Seex na neena akrama man tusilul xadrawa wa xayra man tusilul xadraw ahlal maratibi suudu shaati doomi Seexina Seex Mamad Fadal sunu yaakaar ja neena tafaddulan la dal qiyaami wa shuhud jaalo jiital nañu yonneen imaamu ruslil kiraami fi masjid al aqsa wa fi kulli maqam lu waay jàpp na bee ko gën alaawa kullu bale fadalallahu fadlawa lu waay jàpp na bee gën alaawa la ilaha kullu fadle fadlallahu fadlawa talibal xayaar Seex na ngay ñaan Seex na Seex Saad bu neena alhamdulillahi lasi xadin faraat bi annahu laysa lahu kufuwan ahad Seex na Seex Saad bu neena walam yalid walam yakun xadan yura lahu sharikun fi lasi minhu jara walam yakun li zaati ibtidaaw ndeysaan wala yura li waxtu intihaa yuxiitu bil ayni wa laysa yudriku wallaay ndeysaan bil ayni wa tahziru anhu asluku huwa al karimu wa rahimu wal abad huwa al xaribu wa latifu wa sama Seex na Seex Saad bu neena as'aluhu subhanahu min fadlihi zalaatuhu ala imami rusli Seex na neena muhammadun safiyuna fil mahshari wa alihi wa sahbihi wal ashari wa ba'dini aisan billahi min sharri ma janaytu fil mala arju an yurhamani fil akhirah hatta akun haisan mafakhira Seex na Seex Saad bu neena zabit imani ya gharib al faraji ya man ahata ilmuhu bi tazraji wa bil yaqini zabita imani بحق ذاتك وبالقرآن ولا تخير ربنا لجهستي إن فارغت لرؤيا والنهوة Seex na neena إذا الحبيب يا لطيف خدف فابنا يا ربنا من الفتن Seex na Seex Saad ba ngay ñaan والخبر لا يدوم لي نافع إلا بإذن ما يراه راجح aw Seex jawaaban bi sururi rabbana waaye déggal mbokkam ma ca Tiwaawoon ba kereeg dara maan aram la kumba caab mañ penn paate ba kuma penn xaar yàlla nga ca bopp joor ku sopp maam Alaaji Malik def leen nii ñu màggal ko maam Alaaji Malik nee na radiyallahu taala anhu lépp luy leer ndeysaan ak na mu leere ak la koy leeral lépp ngay leer ci leeru Seydina Muhammad Mamadou Malick nee na boo bëggee xam Seydina Muhammad bul dem Makka bul dem Irak
bul dem saam ñëwal fii ma wax la kan mooy Seydina Muhammad sallallahu sa jaw alayhi jamil wa sa yaakaar ja neena oh ya haysal bahri lil asdaafu indiya astaafun bi adratun ahla min al jalami mawda neena muhammadu nur abdallahi seybata asimin wa abdul manafin ma kusey minni alaaji malik neena kilaaway maamu yonnen murata kaawin wala yon adle mamada malik neena adni jara man na mene jaay so adna nan fa taksi bo xat jamina lami mamada malik neena bo waye muhammad wayale wo ca saaba ya sa way dafna dina ko mo do lu tax mu ne la khadawa usman fi mudrikatil waqiqa ababakar inna man tasare sayyidina ali yongo ko kooku mooy maami serifié waaye déggal mbokam ma ca Tuuba bayi falak musa wak basir abdallah tak sëriñ Saaliw bayi soxna muslimatu mbake maami Seex Mbàkke Gaynde Fatma sëñ Bamba neena zedoli nawlida xayru nabiyun xat bada zalalay manada fahadu habil ekami sëñ Bamba neena nuru asimun xat yara waay bil xusuru xaydara man kaana fi umul xura makata xayru xura me lo ay jàpp na be ko gon jàpp na beegan ala wa kullu fadle fallawa aywa macha allah mboolem ku lay seetaan rek Abdou Khadre mi ngi kontaan Facebook ñu ngi ñuy envoyé ay message sa mboolem soppe ñu ngi ñuy message macha allah YouTube bi ñu ngi ñuy topp macha allah di la ñaanal yàlla aywa ñu jël ki nekk sëriñ bi salaamaaleykum aywa dem na macha allah mboolem ku lay seetaan rek mi ngi lay kontaanee bu baax a baax di la ñaanal yàlla xam naa waxtu bi daf ñu xaw a tënk rek waaye lii ku ko dégg aywa ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum allo salaamaaleykum salaamaaleykum ma ni dégloo téléphone bi bàyyi télé bi waaw sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Modou Fall ñu ngi lay ziar. soxna Awa Fall Diaw maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw Awa Fall Diaw la de. ñu ngi lay ziar kooku Awa Fall Diaw taalibe Serigne Babacar Sy bi. déggal lii. macha allah. ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar ñu ngi lay delloo ziar bu baax. di nuyu sa invité yooyu di leen ziar bu baax. wallaay ndeysaan Diaw Fara. danaan leen def nañ lu am solo macha allah. wallaay ndeysaan. baat yi neex na niñ koy waxee am na solo. génn na ci xol dugg ci xol macha allah. wallaay Diaw ma yaasin. di leen ñaanal yàlla na yàlla wéral seen baat. wallaay ndeysaan. defal leen jàmm ba ñu dégg leen ko kawe kawe. allahumma amin Diaw amin Diaw. yow tam ñu ngi lay ziar bu baax a baax borom 31 mars. wallaay ndeysaan 31 mars. di la pare ba ñaanal toog jàmm nii sëñ Abdou Khadre Mbaysaan Fall. waaw ñu ngi ciy invité ñëpp nag bàyyiwuñu kenn. wallaay bàyyiwuñu kenn boo ko déggee rek mooy woote ba ndeysaan. moom daal ku ko dégg rek ku dégg kàddu gi rek mooy sa invitation. bàyyiwuñu kenn ñu ngi koy defee Yarax an montagne. incha allahu rabbi soxna Awa incha allahu rabbi. macha allah jërëjëf mbooloom tàggkatu yenente bi rek bu dee rek boo xalaat rek dina fa teew. wallaay ndeysaan wallaay macha ndeysaan allah Serif Aydara dina fa teew. wallaay ndeysaan wallaay ñëpp dinañ fa teew macha allah. wallaay Oustaz Abdoul Aziz Ngaye dina fa teew. ñëpp dinañ ci teew daal. wallaay ndeysaan wallaay Fall yàlla nañ ci yàlla yóbbu ñu wallaay fekkee Diaw fa tal ko. wallaay Diaw lépp loo songu rek yàlla nañ ko daan. amin Diaw amin Diaw yàlla dolli la jàmm musal la ci seytaane te la xal la ca. amin Diaw ma yaasin man amin Diaw moom yow rek yaay topp li xale naan yow rek laay topp waaye man moom yaay sama idole yow rek laay topp. wallaay topp ma ndeysaan kenn wallaay yow rek laay topp yàlla xam na ko. wallaay Diaw kon yàlla na yàlla dolli la jàmm maa ngi fi doon dégg El Hadj Ndiaye keroog maa ngi koy nuyu bu baax. sunu saasu bopp moom it ñu ngi koy nuyu bu baax macha allah waaw ñoom Ablaye Aan Pape Ñeng wallaay bëggee ku la bëggee ku la neex ndeysaan waaw kay mi ngi noonu maa ngi ñëpp di ziar ñëpp jërëjëf wallaay jërëjëf soxna ñaanal Awa ñëpp jàmm kontaan nañ trop jërëjëf soxna Awa macha allah doon woote jàmm xaama jaxala Aliou Diaw wallaay aywa kooku de dafa kii xaw a soj Ali ñi ngi lay ziar bu baax da ngay day ñi ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah ñu ngi ziar de wallaay ñi ngi lay delloo ziar naka foofu fii ñi ngi sant yàlla bu baax macha allah
vraiment ñu ngi leen di bëggee si émission bi. wallaay ñu ngi lay bëggee bu baax ndeysaan. waaw di leen ñaanal rek yàlla na ko yàlla def télé bu mag a mag a mag. allahumma amin jaw ma yaasin. yàlla sàmm borom kër gi. amin waay. sàmm leen yéen ñëpp. amin jaw. amin jaw di gën sa invité yooyu di leen ñaanal bu baax a baax. wallaay ndeysaan Abdou Khader ak suñu xaar. vraiment lu ñuy tag yéen bi neex na trop macha allah. neex na lool sax ndeysaan. yàlla na leen dégg bu sore. allahumma amin waay amin. yàlla dolli sutura bi dolli xéewal yi. amin jaw. vraiment yow tam yàlla sàmm la bu baax a baax. amin jaw. yàlla guddal sa fan wéeral sa cër. amin jaw. vraiment yaa ngi si koñ bi Yaraax ak montagne xam nga yaa ngi si daayira yi. wallaay ndeysaan. vraiment ngay daara isaan nga si jouer rôle bu am solo. wallaay ndeysaan. vraiment di la ñaanal bu baax a baax. amin jaw. programme bi nga xam ne moom mooy jël si yàlla defal la si lu sut sa njot. allahumma amin jaw. yàlla dooli sutura bi dooli xéewal yi. amin jaw. vraiment kontaan nañ trop vraiment si yow quoi. macha allah jërëjëf jaw. kontaan nañ trop macha allah. amin jërëjëf jaw. yàlla def jàmm bu baax a baax. jërëjëf macha allah jërëjëf jaw. jërëjëf kontaan nañ trop jërëjëf jaw aywa. comme am na ñu nekk si am na nekk wallaay bi dafa saturé loolu ndeysaan. wallaay jaw jërëjëf jaw. kooku Seydina Aliou Jaw la di woote fële ca Yaraax. ndeysaan ñu ngi leen di sant bu baax di gërëm. ñoom soxna Awa Fall waa kër ga yëpp bàyyiwuñ kenn ñu ngi leen di sant di leen gërëm. macha allah ak kontaanee ñëpp macha allah rabbi. waaw di nuyu ki nga xamante ni nag waaw mooy Mohamed Die Bukit Mohamed Die nekk fële sa zone de captage. macha allah rabbi tey fii ñu génn ci mbaxane bu rafet bi macha allah moom moo ñu fa génnee macha allah. mi ngi nekk fële sa zone de captage. di Mohamed Die ku ko bëgg a jot rek mën nga ko woo ci numéro bi nga xamante ni ñu ngi la koy jox macha allah di 76 541 82 80. Mohamed Die Bukit macha allah mboolem nabiyee bu fa dem rek dina la solal moom mooy sunu sponsor li ñu sol nii ci mbaxane bu rafet. macha allah moo ñu ko jox yàlla na yàlla defal ko jàmm ci barki yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon bu ko defee dañuy bàyyi suñu Abdou rek mu tàggatoo joxe kàddum gu mujj macha allah rabbi aywa. waaw Oustaz xanaa di nuyu bu baax. di sant ñi nga xam ne ñu ngi doon teewlu émission bi yëpp. dëgg la. ñi nga xam ne foo jógee rek. ñu jóg toog si yow. bu ko defee ñu sant ñëpp. dëgg la ndaxte dëgg la ndeysaan. dañ ne luye ay sees yomb na. wallaay. luye ay baas yomb na. wallaay. waaye ay nit kenn mën leen a luye. wallaay ndeysaan. te nit ñi foo jógee ñu jóg topp la te defaloo leen lu tax loolu. wallaay ndeysaan di leen sant loolu day baax. wallaay ndeysaan. ku ne li nga bëgg yaa ko xam yàlla na ko yónnente bi defaat ci allahumma amin. waaw di daal di sant bu baax waaye daal di ihsaan gi nga xam ne fa lañ bàyyeekoo. dëgg la ndeysaan. ñooñu amuñu seen fay ndax duñ xamuñu seen si ñoom loo xamante nii dina leen ko teg ñu koy. dëgg la ndeysaan. te foo leen soxla ñu déplacé bàyyi la ñu def yëpp ñëw kon duñ mën a def lu sant leen bu baax a baax. wallaay ndeysaan. wallaay aywa jërëjëf kooku sëñ Abdou Khader la woon lii nag ku ko dégg nag xam ni mooy woote bi di waajal koor gi ànd kook ñoom Abdou Khader ñoom sëñ Xaadim macha allah xam naa bu ñu ñëwee rek ci plateau yi nga xamante ni mboolem kuy nabiyee rek di tagg yonent bi dinañ la fi dalal jagleel la guddi ga nga xamante da ngay waxtaanee Seex na Seex Saadu ba doyal aywa ku ko dégg nag xam ni mooy woote bi ñu jëm ci koor gi di ñaan yàlla nañu yàlla may fekkee ak tal aywa ñu bàyyi sëñ Xaadim mu joxe kàddoom gu mujj macha allah. waaw comme ni ñu ko defoon rek alhamdulilah. dëgg la santaat yàlla julliwaat ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di santaat bu baax suñu ñaari way jur muy soxna Xadi Seen ak Cheikh Abdoulahi Ndiaye. dëgg la ndeysaan. ndax lu ñu mën rek ñoom la yàlla dëgëral leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dëgg la ndeysaan. dem ba gaawaan rek di nuyuwaat bu baax suñu xalifa Cheikh Mouhamed Diop ibnu Cheikh Ahmadul Imam ibnu Cheikh Sidil Mokhtar Diop di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram wallaay yàlla na yan bi oyof ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. allahumma nañ ko ñaanale it porte-parole di Cheikh Abdoul Khader ak rakk ya ak njaboot gi yëpp di ñaan yàlla defal leen jàmm di ziar bu baax suñu mag suñu lépp Abdoul Khader di ko ñaanal yàlla bàyyi ko ak baatam yàlla guddal fanam wéeral cëram ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ay waajuram li ñuy soxla ci moom lépp mu def lu sut njort boobu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam fépp fu mu bëgg a àgg rek ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na ko fa yàlla àggale di la ziar baax yow sëñ Modou Fall di la ñaanal yàlla guddal fanam di ziar bu baax Elas Wuri di ko ñaanal gudd fan moom it ak wér ndax moom it ku baax la ndax saa bu ñëwee fi fekk ko fi gis nañ nim ñuy tadagale ak nim ñuy dalale di ko ñaanal yàlla guddal fanam di ziar baax sëñ Mansour mi nga xam ne moom la ñu àndal macha allah jërëjëf di suñu lépp jërëjëf nit ko am yar yàlla guddal fanam macha allah
aywa macha allah yow it ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm mboolem ku ñu doon seetaan rek ñu ngi koy sant di ko gërëm di nuyu bu baax soxna Bintu Sall macha allah boo leen gisee yére bu rafet bii nga xamante ni sol nañ ko soxna Bintu Sall moo ñu ko jox macha allah yor bikit bu rëy fële ca yaraax macha allah an place bi foofu rek ndeysaan boo fa demee dina la solal lu rafet macha allah rabbi soxna Bintu Sall yàlla na la yàlla defal jàmm moom mboolem nabiyee ba nga xam ne da ngay tagg yonent bi ak mboolem oustaz rek soo demee ndeysaan mu yëkkati teraanga defal la yàlla na sa teraanga yokk ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah di sant bu baax a baax nag ki nga xamante ni mooy Bukit Mouhamed di nekk zone de captage macha allah rabbi ci mbaxane yi baax yi ndeysaan boo fa demee rek bopp boo mënti yor rek boo fa demee taay boo soxla rek boo fa demee rek dina la solal mbaxane bu rafet macha allah rabbi Mouhamed di zone de captage ku ko bëgg a woo rek mën nga ko woo ci 76 541 82 82 macha allah ku ko ci woo rek di nga ko ci jot incha allah rabbi mën a barkeelu ci yi rafet yi macha allah yi nga xamante ni moom lay jaay macha allah rabbi di kontaan mboolem ku ñu doon seetaan rek ñu ngi lay kontaanee. di wax di nuyu waale suma xarit Elimane nag. wax dëgg la Elimane Diouf sunu ménagère Elimane ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax avant ñuy tàmbali. waaye xam nga fat di nuyu waa marché yëpp sama waa dëgg la ndeysaan dëgg la ndeysaan boo jëlee nuyoo bi teg ko si loxo Ablaye Diouf rek monsieur dëgg la gaa yëpp ay ñoom booy naar ak ñëpp ñu ngi leen di ziar ndax foofu laa jógee te si ñoom laay yenn dafa fanaan dëgg la ndeysaan bu ko defee kon war naa leen a ziare macha allah soxna Ndey Faatu ñëpp wallaay bàyyi ñu kenn leen ñaanal yàlla yal na yàlla defal jàmm si barke yonent bi wallaay bu baax macha allah wallaay ndeysaan jërëjëf sëñ Abdou Khader macha allah nag teraanga dañ koy wane tey de ndeysaan sama mbokku navier bu baax bi sëñ Abdou Khader ndeysaan allah xoolal lim ma defal rek ndeysaan jagleel ma ko ngir yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom nee naa la nekkul dafay tagg yonent bi rek waaye dafay liggéey di daan dooleem ndeysaan macha allah sabab lu leen te bañ di sukkandiku ci yëngu yi moom ndeysaan yàlla na yàlla barkeel la yàlla na yàlla barkeel place bi xam nga ni yére bi rafet na macha allah mu jël ma ko rek ne ma jaw jamil lii man maa la ko jox muy cadeau bu rëy sedd sama xol loolu sëñ Abdou yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla na la yàlla sàmm bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam xam nga ni jesner bi rafet na macha allah yàlla na la yàlla teral yàlla bu la kenn ëppale ci yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di kontaan macha allah mboolem ku ñu doon seetaan rek ñi ngi lay kontaanee di la bégee macha allahu rabbi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal yàlla ñëpp yàlla nañu yàlla defal jàmm kër gi yàlla na ko yàlla yokk di ñaanal nag borom kër gi xaaji wuri moom sunu mbokk la waaye sunu xarit la sunu lépp la lépp la nga xam ni télé bi dañ koy ñëw di ko def rek doo dégg mu wax lii doo dégg mu wax lee nekk sunu PDG nekk ku baax moom xaaji wuri ñu ngi koy sant bu baax ak mboolem ku ñu doon seetaan rek ñi ngi lay sant mboolem ñu doon ñëw ak ña nga xam ne dañ doon woote ak ñu doon teew li ñi ngi si sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di wax ni rek sëñ Abdou Khader kontaan nañ lool macha allah sëñ Khadim yow it kontaan nañ lool Abdou Khader yow moom télé bi sa télé bis ni ki tey yow yaay ambassadeur bi di jëm ci le 31 mars di conférence bi nga xamante ni Modou Fall Diaw Jamil moo koy organiser ren nag mu yemum 8e édition ndeysaan macha allah di ci wax ne rek sëñ Ablaye Ndiaye mu baax moomu moo nekk ki nga xamante ni mooy suñu parrain ak sëñ Abdou Khader macha allah xaaji Moussa Ka ndeysaan ak Cheikhouna Sall borom jàllaabe di wax ci soxna yi rek soxna Marème Kane macha allah nekk fële ca Pikine soxna ñimma taalibe Serigne Babacar Sy bi nekk fële ca Yaraax macha allahu rabbi ñoom lañ ko jël rek jagleel leen bés bi macha allahu rabbi ñoom lañ jagleel bés bi di leen ñaanal yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm ci teewaayu ki nga xamante ni mooy Serigne Mame Abdou Sy ak teewaayu ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha Aïdara Tidiane Oustaz Abdoul Aziz Ngaïdé mooy nekk ca waxtaan ba ndeysaan macha allah animation Pape Diouf et son groupe ak mboolem nabiye bu nekk yaraax di ci woo waa jotaay nabi mboolem daayira yi nekk yaraax rek ñi ngi leen ci woo di ci woo waa Jama TV yi nga xamante ni nag dañuy jël programme bi def ko en direct macha allah sëñ Abdou Khader mi parrain la ci macha allahu rabbi ku dégg nag sunu vidéo bi xam na mooy sa woote moom mooy sa invitation macha allah di ñaan yàlla rek yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm ak mbooloo mu jullit ñu ngi koy def yaraax an montagne 6 le 31 mars si weeru koor gi yàlla nañu yàlla may dégg ak topp may ñu fekkee ak tal waaye lépp nag ci ndigalu sunu Serigne Cheikh Seydi
Ahmadul Mansour si Jamil ibnu Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha yàlla nañu yàlla may dégg ak topp may ñu fekkee ak tal ci barki yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen jox dig daje rek xam naa vendredi bii ñëw ci yeneen oustaz wala ci yeneen nabiyee macha allahu rabbi ñu jëm ci koor gi nag di préparé ak mboolem oustaz bu nekk ci télé bi rek ñi ngi préparé programme bu rëy ci koor gi ngeen toog ngeen xaar ñu dinañ leen andil lu bees tàkk ànd ko mboolem oustaz ñoom oustaz Mbaye macha allah ñoom ñëpp ànd ko suñu PDG bu baax bi ndeysaan mu yaatal ñun ndeysaan mboolem kuy nabiyee rek dinañ la fi dalal soo ñëwee sa wàccuwaay bi nga am yëpp dinañ la ko jox ci yonent yàlla Muhammad kër goo nekk di nga ko wane insha allahu rabbi di leen jox dig daje rek ajjuma bii ñëw insha allahu rabbi ci beneen jotaay yàlla nañu yàlla may dégg ak topp yàlla nañu yàlla may fekkee ak tal ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu lu ala al Mustafa